subhaanahu wa taala defaloon lépp nag mu jaay ko jënde ko ak taalibe waaw loolu moo ñuy bamax ci question bi ci topp mooy diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba fan la Cheikh Ibra jaar bëgg naa ñu ñëw fi njëkk muy agsi ci Serigne Touba ci lu mu nekkoon nan la dikk ci Serigne Touba ak lu di njëbbal ak Cheikh Ibra num ci dugge waaw góor waay Mbàkke jërëjëf yow kat baax nga fi kat wallaahi ballaay sa jërëjëf waaye sànq bi nga ma waxee sa wajuru jigéen laa xam ne sëñ Jibril Fall ne ko ndeke jotaayu Cheikh Ibrahima wallaay xam naa way juróom bu baax wallaay ànd na ma ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ba tey taxaw buntu kër way juróom kon bu waxee ni Mbàkke la sant waaye xam naa fi mu bokk xam naa li mu doon asaar amul alhamdulilah sëñ Moustapha Bétou mooy baayam loolu la ma wax xam naa ko boo ko defee nag Cheikh Ibra ci njëlbeenam dafa mokkaloon alquran parle-t-il et écrit-il l'arabe ñu ne wii mu ngi ci fiche de renseignement te kat ñëpp nee nañ jàngul woon waaye bàyyi ma ko jàngal Ahmadou Rokhaya Fall mook maam Saliou ba Cheikh Ibra Fall ni meloon ci njàng sax dafa jaaxaloon ñëpp lu mu dégg lu mu xam ca loo xam ne ka koy jàngal du ko xam am njàngam noonu la bàyyam wax ne noonu la demee woon amul nag téere bu ñuy jàng ci réew mi te jàngaluñ ko amul lu mu war a xam te xamu ko jàng na lépp xam lépp ba noppi liggéeyal bàyyam ba mu gërëm ko liggéeyal maam Seynabou Ndiaye ba mu gërëm ko lu jiitu nag maam Saliou Fall rakkam ñoo bokk ndey ak baay mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ñoom ñoo ma nettali ne ma maam Saliou Fall danaan jékki-jékki ne ko Ibrahima mu ne ko waaw sëñ Tuubaa du kenn de mu ne ko sa sëriñ bi ñëw na fi bii te booba wooteegul yoonu murit de taxaw na fii ci sa bopp lal bi di la xool ba bërset Cheikh Ibra ne ko bu ko defetee xam nga nooy def da nga may këppal tànk bi maam Saliou ne ko koo xam ne buy dugg ci néeg doo ko gis buy génn doo ko gis nooy këppe tànkam mu ne ko loolay tax ma xam ne moom la moom bu duggee ci néeg doo ko gis waaye boo këppee tànk bi mu des fa waaw Cheikh Ibra ba muy xam sëñ Tuubaa du fii de dégg nga lool koo xam ne buy dugg ci néeg doo ko gis buy génn doo ko gis te boo këppee tànk bi gis ko Cheikh Ibra sëñ Tuubaa danaan taxaw ci bopp lal bi muy tëdd ba bërset maa la ko wax maam Saliou ko daan gis mu xëyee sëñ bi xëyati ñëw taxaw di xool Cheikh Ibra fi mu tëdd ñoom danoo yàgg de sëñ danoo yàgg de maam Saliou këpp tànk bi ne ko biig sa sëriñ bi ñëw na fi Cheikh Ibra ne ko ma xool tànk mu ëbb mu ne ko kon moom la waaye Cheikh Ibra ne tekk sëriñ bi di fa ñëw guddi gu nekk di tiim Cheikh Ibra fi mu tëdd maam Saliou ne ko demal nga wuy ji ko wala ma dem wuy ji ko te kon may doon sa kilifa te munta ne te booba Cheikh Ibra demagul ci sëñ Touba demagul maam Saliou ne ko da ngay dem wuy ji ko wala man ma dem wuy ji ko te bu nga ko wuy jee doon sa kilifa te mënuma laa yilif ndax kooku ku ko jëkk a wuy ji yilif ñi nga bàyyi ñooñu ba ñu xam sëñ Touba yàgg na de booba kenn du wax murit Bamba ji la ñuy wax sëñ Mbàkke Njaay Abdou Socé moom sëñ Abdou Socé Njaayum Cheikh Ibra nee na ma booba kenn daawul wax diw murit la diw dafa Bamba ji la ñuy wax Cheikh Ibra tàggu maam Saliou ne ko maa ngi wuy ji sama sëñ bu baax ba waaye dama koy wër nag mandarga ma yam ma joxoon yam ma waxoon laay wër topp mandarga yooyu ba gis ko Cheikh Ibra nettali na ne sëñ Touba da ko xamaloon ne ko buñ demee jamono sama doom yu góor yëpp awliyaullaahi la ñu bokk du ma am benn doom bu dul wali ñu jigéen ñi sax ay ci awliya yi lañ bokk ñu jigéen ñi ne ko bés boo gisee ku mel noonu jàppal mana xam ngeen lu tax loolu boo ko waxee ko xamul mu naan Cheikh Ibra bu xamee sëñ bi ci baatin lu tax mu koy wër dañuy jàngal nit ñi dañuy jàngal doom aadama ne ko loo sonnul doo ci jëriñu
foofu la Cheikh Ibra jëkk a tàmbale loo sonn lu nekk buñ ko tegee sa loxo dana la yàq nga yàqu doomi borom alal yaa ngi fi tudduma kenn sonn ñu seeni baay wàcc fi lu dul jeex ñu ngi fore jàngaleb Cheikh Ibra dafa sori de dafa xóot te tey jii danañ ci Pape Cheikh yaa ngi may dégg bu baax sax jàngalem daa xóot de li tax mu doon wër sëñ Bamba laay wax loo sonnul doo ci am dara borom kër gi dafa xëy xëy rek am li mu am déedéet lim daj da leen koo mën a wax ah Cheikh Ibra fu nekk jaar na fa ba ñu agsi ak moom Almadi te yàlla na fi weesu ñu weesu fi ñun ñëpp yaa ngi dégg ndax ku dox ku nekk yéene nañ la lu bari dégg nga Cheikh Ibra daal di tàmbali di wër sëriñ bi sëñ Abdou Touré nee na ma wër na ko ba àgg sama kër baay sama kër maamu sëñ Abdou Karim Touré sëñ Abdou Karim Touré sëñ Abdou Touré xalifaam nee na ma Mor Moutafa Mbombe Touré la maamam tuddoon nee na Cheikh Ibra bi muy xeeñtu sëriñ bi nee na xetu sëriñ bi da ko xetu nitu yàlla da ko daa xeeñ moom Cheikh Ibra waaw benn waaye mas naa ko wax mu ne waaye sëñ bi yéen Baay Faal yi man ngeen a daanu de xetu nitu yàlla ma ne ko da ngaa jàngul alxuraan inni la ajidu riixa Yuusuf baatin la nga antu fan ab yonent moo ne xetu Yuusuf ak may xeeñ de Cheikh Ibra delloo sul ñu sunna yonent yu jëkk yëpp di waxe foofu daana toog ba mu yàgg mu ne doom defarul leen xetu sëñ Bamba ak may xeeñ ñu naan daanu nañu de xet te kat ñu ngi koy jàng ci alxuraan ba noppi weddi ko wallaahi moo tax jàngkat su amul ndimbal mooy gën a sànku ñëpp mooy ko ami bakkan ba noppi soj dara du la xeeñ noonu bu ngoog sëñ bi nee na mooy ko am bakkan ba noppi soj dara du la xeeñ dëgg la de waaw góor waay Mbàkke dégg nga yëg noonu waaye nag lu mu daan def Baye Cheikh Ndiama nee na ma Cheikh Ibra Fall nee na doom ñii di julli maa leen gën a xam julli daanaa julli téeméeri rakka Cheikh Ibra da daan yëkkati tànkam bi mu mel ni aw dojo ni ci tànk bi mu ne ñii sujjóot ñëpp maa leen dàq sujjóot téeméeri rakka laa daan julli waaye nee na xamoon naa ne dinaa ci mës a génn suñu borom jàllale ma ci lu ngeen xamul ci lu ngeen xamul waaw lu ngeen xamul ndeysaan gars yi Cheikh Ibra nee na xaj bu tëddee ba guddi ba ki xamul dara nelaw ba wëlbatiku Cheikh Ibra Fall jàng ne ki xam dara di jaamu yàlla nee na xaj da leen di gis ñoom ñaar daal di baw ne xam-xam na xamul-xamul xam-xam na xamul-xamul xam-xam na xamul-xamul nee na ñi xam ñu ngi ci yàlla ñi xamul ñu ngi nelaw rek waaye da leen di bàyyi ba ñu wëlbatiku nag ba xool mu wax loolu ñu tëddaat mu naan ndeysaan xamul de wallaay parce que waaye nee na xam nga lu tax mu naan noonu xaj sëñ Mbàkke Njaay bi soosee ma ko wax de ne xam nga lu tax Cheikh Ibra nee na xaj naan bu bawee ba noppi nee naan danaan baatin raw na yaxub xikam baatin raw na yaxub xikam firil ñu ko ba mu gën a suufee waaw kay waaw nee na sagesse bul ko am mukk ba defee ne borom baatin yi sa moroom lañu parce que tu es sage am nga xel yaa ngi xalaat yeewu nga Cheikh Ibra nee na boo defee ne borom baatin yi sa moroom lañ juum nga de moo tax mu ne baatin raw na yaxub xikam nee na moom la xaj di wax di guddi nee na diggante bi mu koy wax nag ki xamul dara ci yàlla ak ki xam dara ci yàlla lay waxal Cheikh Ibra lu mas a wax xam na ko nee na nag Mor Moutafa Mbombe Touré moomu Baye Cheikh Ndiaye daabaay nee na ma Mor Moutafa Mbombe Touré ca la Cheikh Ibra mujje ndax nee na booba doom waa njabootam dañ koy xeeñ xetu walliw njabootu Mor Moutafa Mbombe Touré yi ñu baax lañ wallaahi sëñ Touba nee na Seydina Jibril bu daan ñëw ci man sëñ Abdou Karim Touré lay nuru Touré jëmmam lay jël
waaye Cheikh Ibrahima nee na keroog ba ma nekkee foofa di ko liggéeyal gis jenn doomam xetu waliyu xeeñu ma laa ne kii du sëñ Bamba dafa baax rek. Cheikh Ibrahima ni mu daan xamee mbir bokkut ak ñii de ku ci jàng ñaari téere nag defe na sa morom. te kat xam ngeen alxuraan ak addis lu mu ci wax. Cheikh Ibrahima nee na déglu leen bu baax waxin bi nee na alxuraan watiit la. xaddis xubbit la. watiit ak xubbit xam ngeen ko. ne taxul nga dajak jaan de. watiit mooy fi jaan ji jaar. moom la alxuraan di nettali. yoonu jaan. fi yonent yi jaar. laxat kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. waaw. alxuraan nee na watiit la. fi jaan ji jaar la lay wan. nee na xaddis xubbiit la. jaan jee fi ne ba mu yàgg mu gedd der bi mu yoroon. wacc ko fa. ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la def. nee na kon addis xubbiitam la. waaye nee na fexe leen ba dajeek jaan ji. daan ne kon liggéeyal leen waa kër sëñ Bamba yi ñooy jaani yàlla yi. ñu matt leen ku leen gis xam ne daje ngeen ak dangar ndax watiit ak xubbit mayul kenn dangar. déedéet. moo tax ngay gis ku jàng alxuraan ba ne ar def loo xamante ne lii. mu xeebu. kenn mënu koo dégg. gis ku ñemi julli lool te ci faxsha la dëkk. kon na la góor yàlla yi màtt de. nga dajeek jaan. dajeek jaan dangaru jaan ku ko bëgg ñi donn yonent ci baatin ñoo la koy jox. waaye du watiit ak xubbit. macha allah. nee na sama sëriñ dama takkaloom néeg may yéeg ci kaw néeg ba. seen sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré. ne sëñ Touba melo yam ma waxoon ne ku ànd ak ñun nii ngay mel ma gis ko ci ñoom. ne falaa cëppeeloo ca kaw. daw dàqi leen dab sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré. nuyoog ñoom ne leen damaa bëgg a ànd ak yéen ci seenub sëriñ. nee ñu ne kii de boo demee ab dof la rek bu am kattan. boo xamante ni bii ni ñuy def mooy nañ ko nax yóbbu ko bu ñu demee def ko sunub taalibe. est-ce que. waaw. nee na man leen dem leen ba ñëw ma nuyu sama sëriñ Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ma ko nettali de. te nee na ma doom ma ne ko waaw mu ne ma Cheikh Rafal làmmiñam sama nopp. looloo gën a wóor. lu ko gën a wóor a ma. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi. nee na ma maag Chérif Assane bokk benn guddi gu nu gën a jamono. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na Cheikh Ibrahima ne ma Cheikh Ndiaye ma ne ko faal mu ne ma cëppeelu ca kaw ca néeg ca kii ba. daw dab leen wax leen loolu. mais bu ngeen dëppee di ngeen fekk ma tàggu sama sëriñ. nee na ma ne sarax ci néeg bi nuyu sëriñ bi. ne ko gis naa fu ma mën a jàll de ak a dégg wolof nag. waxeen wolofam kenn yoru ko. Baye Cheikh Tall Gallo moo ko daan toggal. nee na ma daana xëy wax di wax wolof suba ba ngoon kenn du xam li muy wax. te boo ko déggee di nga xam ne wolof lay wax. ma ne ko Baye Cheikh loolu nu mu demee Baye Cheikh Tall Gallo. mu ne bës naa ko ba guddi mu ne sëpp sëw maa ko mën a dem. sëpp sëw. sëñ Modou Mbaye gar mi de ñoom ay wolof lañu waaye sëpp sëw. waaw. sëñ Modou Mbaye. bilaay tey laa ko mos a dégg. waaw sëpp sëw. waaw sëpp sëw maa ko mën a dem. maa ko mën a dem. maa ko mën a dem. sëpp sëw maa ko mën a dem. nan naa ba màndi ku sëgg ma màndal. nan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la. nee na daal di def ni nag di def daal ne ba ca kaw ne kër gi yëpp di riir. waaw. daana xëy ne belle su ma ràññee su ma bellee ràññee daal def ni loxo bi ci dënn nit ñi ne lu muy wax. est-ce que lu mu doon wax. ah Modou Mbaye ràññee. su ma ràññee. waaw bellee su ma ràññee. ay bay loolu mu tekki. ràññee su ma bellee ràññee. daal ne mooy man de. waaw. daal ne bellee su ma ràññee su ma bellee ràññee. xam nga luy bellee su ma ràññee. xam ngeen li wolof di wax belli. belli mu leen tànn ba mu set ñu ber ko nële. demaat ca lañ tànn ba mu set ràññee waat ca leneen.
belliwaat ko ràññee ko Cheikh Ibra nee na moom laa ba noppi nit ñi di ko xeeb daan wax bellee su ma ràññee ràññee su ma bellee ràññee ci yàlla ne nii loxo te man ñu ko fekkee ñoo ma ko wax de dégguma ko ci kenn bu kenn defee ne damay foraatu leer na waaw Baye Daouda Gueye Baxdaas taalibe Cheikh Ibra la maa ngi ñëw de sëñ bi dafa nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Cheikh Fall Baye góor ne nañ ma woo ma ñëw mu ne ma njaga kii Cheikh Ibra ko yar lu mu wax Cheikh Ibra ko wax mu ne ma lu ma la wax dama naan la sa maam Cheikh nee na Daouda Gueye ma ne Fall mu ne ma nangam ne ma njaga mas na ma ne Daouda Gueye ma ne ko Fall mu ne ma lamb yàlla àjjuma lañ ko tëgg moo tax ñi nekk fi yori téere du ci fëddan seeni sikkim fekkew ñu sax lamb yàlla mu ne lamb yàlla àjjuma lañ ko tëgg gaaw mu xumb lool dibéer lamb ja tas lu muy tekki xool na de lamb yàlla àjjuma lañ ko tëgg dibéer lamb ju xumb lool gaaw lamb ju xumb lool dibéer lamb ja tas ba lamb ja tasee Daouda Gueye ma ne ko Fall mu ne ma yàlla gërëm na ma ñetti yoon yonent bi gërëm ma ñetti yoon sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel Daouda Gueye li ngeen yor muy ay bët ak xem munu ma xam de man fa ma yàlla teg raw na bët raw xel ab daanukat daal di daanu Baye Daouda Gueye bàyyi wax ja daal ne neexu leen a waxtaanal di doom bëggoon na ma jàll de te Baye Daouda Gueye daaree Baxdaas la doon tarbiya Cheikh Ibra waaw kon danañ ñëw ci loolu nee na sëriñ ba ne ma fii ku fi ma si jóge da ngay am ngërëmal yàlla dem waaye kenn du fi jóge di dem ci keneen xam nga dama leen waxoon ci njëlbeen gi ne dane gis naa fu ma mën a jëm nañu dégluwaat jàng wolof ci waxinu Cheikh Ibra gis naa feneen fu ma mën a jëm loolu waxin la koo ko wax te mu yow da lay bàyyi nga dem wallaay nee na sëñ ba ne ko fii ku fi ma si jóge da ngay dem am ngërëm Cheikh Ibra ne ko du dangaa xëyoon gis ma adduna ba mu daj ci adduna ba mu daj fulla moo ko ci ëpp mu ne ko waaw mu ne ko koo xëyoon gis ko bu xëyee ne la maa ngi dem looy def mu ne xanaa bàyyi kenn mënut a wax ak moom newoon na avocat yi tee ngeen a jàngi Cheikh Ibra wax dëgg yàlla ko ngeen plaidel ñu bàyyi ko jàngale na matière yëpp de matière yëpp la jàngal da ngaa xëyoon gis ma wallaay mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy ne la maa ngi dem mu ne ko waaw mu ne ko kon baax na foo jublu yàlla na fa yow yàlla jublu nee na sëriñ ba ñaanal ma ñaanu njéppite xam nga mag ñi bañ la masaan bëgg a ñaanal te bëggal ñu laa wax ne ñaanaluñ la dañ la naa waa baax na demal foo jublu yàlla na fa yàlla jublu waaye fal wax ji noonu dañ la ñaanal Cheikh Ibra nee na ndeketi sëñ bi xamul ne ismulaay lax sam la ñaanam fa ma jëm muy sëñ Bamba fal yiw yàlla yëpp daje wallaay te sëñ Tuubaa nee na ya ummu nii ridwaanu min kulli wijhatin ku yàlla mës a gërëm sa ngërëm jox nga ma ko yow sa bopp yaa waa ko jox ma mu ne noonu laa def ànd ak ñoom jaar na nag ci ñeneen waaye gis nga Cheikh Ibra bi muy dem ci sëñ Tuubaa ñim àndal Cheikh Ibra nee na malayka yi ca aras ñu ngi tàmbale di feet marajal jàngoog ndax gis gi ma nar a gis sëñ Bamba malayka yi ngi naan ndax jaam ñëpp gindiku kii bu gisee kii ñëpp gindiku nee na malaaka yaa ngi taal kana yi ci aras sëñ Njaay daa bay mu ne ko waaw mu ne ko tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras daje ñaari ponkal waaw te daje bi kat daje boobu ku ne xam na ne alxuraan firndeel na ko waraa jal sëñ bi laal na ko léegi daje Xudar ak Muusa fañ daje sëñ Tuubaa dafa andiwaat sunna Xudar ak Muusa géej ya bokkul fañ daje ak la ca xew waaw daa am ko ma masa laaj ne ma sëriñ bu mat sëriñ mooy kan ma ne ko mooy ki Seex Ibra gis abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman
sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ma ne woon njaga luy firi alquran ma ne ko xam-xam mu ne ma déedéet alquran weesu na xam-xam law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah wa tilka lamsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun alquran yi su ma ko wàccoon ci montagne mu toj tasaaro kon alxuraan dara attunu ko de ñee fi nekk di coow nii rek ko wax mun a xaala na ñem ci xaala rek nga wattandiku yàlla macha allah. dégg nga noonu la Cheikh Ibra def ba ànd ak ñoom Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma mën naa laa wax ci siin lay kan bàmmeel boo xam ne Cheikh Ibra romb na ko ne sëñ Adama Gueye du ngeen ma may tuuti kee ma romb jooyam yi bari na de ma xettali ko ñu soog a dem sëñ Bamba kon Cheikh Ibra kay wane sëñ Touba ko taxoon a jóg te booba àggagul ci sëñ. àggagul ci sëñ bi de gisagu ko mu ngi ci yoon wi ba tey ku nekk ci biir Bamba. waaw ba tey mu ngi ci yoon wi. wallaay mi ngi ci mu nga ca yoon wa di dem bi ah moom de xajul ci quartier général bi ko. ah kooku xaju fi sëñ bi Wallaay, man dañ ko waxee sànq laa ne Pape Cheikh mi dañ ko déy ah ñun fu ñu jëm kon. xaju fi de man maanaam dégg naa ñoom sëñ Modou Mbaye gar mi naan xaw ma kii njaabu gëléem xajul ci pantere. waaw waaw. waa xajul ci waañ de déedéet Diop. Cheikh Ibra xajul ci fudul quartier général sax wallaahi. ndax fi mu nekk nii mën nañ koy waxtaane ba déwén géej la te dinaa wax li tax mu nekk géej sëñ Moulay Bousso ko wax sëñ Moulay Bousso nee na Cheikh Ibra géej la ñu ne ko lu tax muy géej mu ne géej gi moo ko labal ci boppam muy sëñ Touba mais sëñ Touba géej la sëñ Touba nee na lil baxari xad wajaxtu indal baxari matxan bihi qad sirtu misla baxari lil baxari xad wajaxtu indal baxari sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma luy firi alxuraan ma ne ko jàng mu ne ma déedéet ak taalibe mu ne ma ku la ëpp taalibe moo la gën a dégg alxuraan donte mënu koo jàng xam naa boo ko waxee nga gis ko ne wallet fenaan waaye jàng yonent bi jàngul woon sallallahu alayhi wa sallam nabi yi lu mii la jàngul waaw nabi yi lu mii la sallallahu alayhi wa sallam te moo raw ñëpp tout ku yàlla mës a bind moo la raw xam nga lu tax dañ koo jàngal ci jàngalin woo xam ne moom lañ jëkk jàngale noonu iqra bismi rabbika iqra bismi rabbika moom ci ismu rabbika lañ ko jàngale moo tax bokkut ak ñi jàng nii sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag mu ànd ak ñoom wax ne jàdd naa foofu ramm kooku te bàmmeel ba wallahi ku ñu wax sëñ lay kan nee na ma bàmmeelu diw la woon waaw Cheikh Rafal bàmmeel yu mas a romb ramm ñooñu noonu na balaa ñoo xam ne du ma kenn du man ñi sëñ Bamba defar yëpp ñu dajale leen seet armeel yoo xam ne tëj nañ ko téeméeri at ñu jal yax yi ne doom ci ngeen di xam ne seen waa ji bokku ci de déedéet ne yax bu ma jàpp ne kii ci cër sàngam la ne woon ci diw doomi diw ak diw allahu akbar. nangami at la dund feebar sàngama ko fi jële wala nangama ko fi jële daan ne maa bëggoon sëñ Bamba ne kenn ku ne lu man na ko def dama naan yéen Baye Fall yi ànd ak man nañ dem àjjana te buñ jaar ci dee man naa ko de dof allahu akbar. moo ko wax de wallahi moo ko wax te man waxuma ay xuraafaat de dëgg la. ay mag ñu mu yar ñoo toog ñu wax ko ñu wax ma ko wallaay du ay daanu. waaw noonu nag la def ànd ak ñoom nee na ma jóge sama sëriñ boobu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma mu ànd ak ñooñu jëm ci sëriñ bi ne malaayka yi di feet ca kaw aras nee na ba may jub dëkk bi laa gis Seydina Jibril mu ne ma maa lay jàngal ak taalibe Seydina Jibril. waaw dama ko wax fenn benn waaye naan Baye Fall yi daal ma ne ko xadiis Seydina Omar mokkal nga ko mu ne waaw ma ne ko xam nga xadiisu Omar mu ne waaw ma ne ko saxaaba yi Omar dane danoo toog dànd Rasulullah yonent bi kenn daawu ko ñuuxu Cheikh Ibrahima ba mu ñëwee la ne sëñ Bamba kenn dootu ko ñuuxu
ñu ne yëfi daf lay andi te Rasulullah bu masaan toog fii saaba yi nee la ñuy toog comme soxla woo la wax la li ma lay wax nga dellu am ku ñëw koo xam ne gisuñu benn màndarga tukki ci moom te kenn xamu ko ci dëkk bi mu ñëw xaddis ba lu mu wax sukk jël ñaari bëti óomam jàkkaarloo ko Rasulullah jël ñaari loxo yi teg ci lupp yi lu tax Omar nettaliwaale loolu lu tax Omar nettaliwaale kooku ni mu toogee ci kanam yonent bi di laaj yonent bi daa gudd nag yonent bi di ko tontu waaye léeg-léeg yonent bi wax mu ne ko wax nga dëgg saaba yi ne kii di laaj te lu ñu wax mu xam ne wax nañ dëgg xel yëpp jaxasoo mu laaj yonent bi loolu daa gudd sëñ bi xam na ko ba mu ko laajee ba dem sallallahu alayhi wa sallam ne xam ngeen kii di dem ñu ne déedéet mu ne Seydina Jibril moo ñëwoon di leen jàngal seen diine Seydou Fall la waxaat loolu ne Seydina Jibril ma jàngal ak taalib te toog gi mu toog ci kanamu yonent bi wàcc ay bëtam siggiwul xool ko nee na moom laa leen jàngal nee na man Jibril la ma jàngal ak taalibe wan ma nu ñuy toogee ci kaw kanamu sëriñ wax ma nu ñuy waxee ak sëriñ sëriñ ca kaw taalibe ci suuf nee na ak taalibe foofu laa ko jàng waaw moo ñu ko won nga xam ne am na maqaamam gis Jibril waaw kay booba seegul ci sëñ Tuuba noonu nag te gis Seydina Jibril rek ci maqaama yu kawe mu ngoog ba noppi nag muy nit koo xam ne multidimensionnel la xamoon ngeen ne lu ñuy liggéey ci àdduna rek Cheikh Ibrahima mën na ko xamoon ngeen loolu maanaam musta xanaa bi mu nekkee mag waaye musta santaane benn liggéey day jóg rek def ko sëñ Fallou Fall mooy taawam bu góor sëñ Fallou Fall bu doon ci jamono yi dañ koy def ci instance yi gën a mag ci menuiserie sëñ Fallou Fall daana jël bant di ko def noo xam ne ni dafa jaaxaloon ñëpp te kenn du ko nettali waaye sëñ Fallou Fall moo jëkk dem ci géej gi tarbiya fa sëñ Bamba ba mu yeewi ko te gaa yaa ngi koy bëgg occulter bañ mu feeñ waaw mu jox ko Mouhamadou Fall taawam ba mu di ko taalal taalam ba sëñ Touba dem ba ne ko Fallou kaay dellu ci sa baay xam nga li ñuy wax xabool mooy ak nangu mu ne ko waaw mu ne ko nit ñi dañ koy wut sonn ci lool yow may naa la ko léegi nag Cheikh Ibra daal di ñëw nag sëñ Moussa Ka ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol def ne na waa kër gi Bawol naay soq di rooti di wal boole liggéey di ko joxe maanaam bi mu ñëwee jigéen ñëpp liñ doon liggéey dañ koo bàyyi moo daan soqal jigéen ñi waaw waaw moo daan rootal jigéen ñi moo daan bojjal jigéen ñi moo la daan xambal seeni taal cey faal yendoo liggéey fanaane root waaw waaw mu ne yendoo liggéey fanaane root balaa ginaar ne kurkuréet moo ko xewal dawul dox lay yendoo liggéey fanaane root noonu nag la def ba ñu téye ko fa ay fan mu soog a gis sëriñ bi loolu ay ca Mbàkke Kajoor waaw ca Mbàkke Kajoor la ko fekk mu soog a gis nag sëriñ bi sëñ Moussa Ka ne ñaar fukki fan la mbir ma wóor waaye nag ñëwu fa ñaar fukki fan ya ginnaaw gi sëriñ bi moo leen laaj ndax am nga koy àndal ñu ne ko waaw waaye dégg nga sëñ bi sax wax na ci waxi wolof yu xorom nee na kii xobu xël la xajul ci gémmiñu tef maanaam xobu xël xajul ci gémmiñu tef xël garab googu Modou Mbaye gar mi xam na ko xël xanaa Modou Mbaye maa ngi lay dégg waaw góor waay ma daanu Alaaji Njag nekkatuma mbay dama toog rek waaye nekkatuma dégg nga mun leen xobu xël la xajul ci gémmiñu tef boobu dañ ko bëggoon def ab taalibe waaye ba mu gisee ak moom nag xam naa ne loolu beneen kii la danañ ci mën a jàll waaye ci gàttal fii la jaar ba gis sëñ bi jotaay ba kay xanaa nga dellu si jotaay bi rek la ñu waxante waaw loolu kon bismillah sëriñ bi loolu nag mooy mbir ma nag yéen a ngi soog a jóg nag ci le clou de la soirée ba mu gisanteeg sëñ Tuubaa coow li ba ñu gisee nag la yëf yi ñëw nag ci la lépp xew waaye nag nu ne nettalee nañ ko ni waaye li sëñ Basiiru wax bàyyi Cheikh Muntaxa nii moo gën a wóor de dëgg la
sëñ Basiru ak maandu ga sëñ Basiru ak jege yàlla gi man maa gis fu sëñ Tuubaa bind ne sëñ Basiru min akabiri awliya ilahi la nee na bu ñu ko doon firi ci France ministre d'état la ci yàlla du jaar ci premier ministre lu mu soxla yàlla la koy wax direct loolu ñëpp xamoon nañ ko ci yoonu murid de Cheikh Basiru Mbacké la ilaha illallah ku mas a jaaxle ci àdduna am na koo xam ne kii dafa dem ci sëriñam ba ko daan seetal du ma tudd turam sëñ bi ne ko sa doom sàngam bu demul kaso dana dem sawara sa borom wan na ma ko dara mënu cee jaas ci moom mu koy jaaxle ne ko waaw nu may def kooka ne ko sëñ Basiru rek a ci mën dara gaa yi bu ñu mas a jaaxle ci moom la ñuy dem de Cheikh Mountakha mii sëñ Basiru ñi xam yoonu murit xam nañ li ma wax waaye ba mu ko yootee sëñ Basiru kooku ki may wax xam na mu ngi koy dégg fi mu ne sëñ Basiru ba mu noppee ci moom da ko ne du dem kaso du dem sawara yàlla rus na ma ci sëñ Basiru rek nga daan yót nit ne ko kii de aw fanam laa bëgg mu gudd sëñ Mat Lamin Jóob Dagana da ko ne sama doom ji dama bëgg mu gudd fan mu ne ko dinaa ko laaj suñu borom wallaay ba yàq dëgg sëñ Basiru Mbàkke bàyyi Cheikh Mountakha mbàcc waaw Basiru Faatu Madu Maam nee na ba sëñ Mat Lamin ñëwee ne ko loolu la yàlla wax mu ne nee na sa doom ji gàtt fanam da koo dogal dogu ci waaw xam nga ñi xàmmeewul dogalu yàlla xàmmeewuñu ko bay xàmmee lu yàlla dogal dogu ci ndekete kat lu yàlla dogal dogu ci ku ci jéem dara dem da ngay am problème waaye lu yàlla dogal te dogu ci nag ku ko xàmmee mën nga cee ñaan léeg-léeg nga gis sëñ bu tëju dugg xalwa dee di ñu jële ko fa rob ko daa fekk lu yàlla dogal dogu ci mun a da ci ñaan dëgg la yàlla ne ko kaay yow convocation lañ lay daal di jox laay njaga mii ma ni bi laay njaga mii li xale yi wax njaga mii ba njaga ndur du la dégg wallaay léegi nag ba mu ñëwee ba mu ñëwee ci sëñ bi sëñ Basiru dane xàkkaa alayya muriduhul kabir moo tax ku bëgg a suufeel Cheikh Ibra yaa ci des sëñ Touba mu ne ko yaay murid bu mag bi waaw sëñ Basiru ne xàkkaa nettali na ma kan la nettali mu ne alayya man ñu ne ko kan moo la nettali mu ne muriduhul kabir murid bu mag ba ñu ne ko nu mu tudd mu ne a Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ko lu mu doon mu ne waxu min fursaani niyati til wa cheikh yi ëppati la nee na bu doon kursu la fas yi gën ci fas yi ñu leen di wax raas nee na Cheikh Ibrahima moom la fas yi raw rek nee na kooku la Cheikh Ibrahima boo ko doon misaal nee na fas woowu la woowu gawaru yéene la ci topp sëriñam mu ne ko inna awala ma ahadtu alayhi cheikh min al ihdi wal bayhati xam nga li gën a wóor toujours ma wax ko nañuy dem ci lu wóor bàyyi xuraafaat yeeg nett li yeeg da ko ne nii mun a ko naa li sëñ Basiru ne Cheikh Ibra nee na ma te ma ngi ca mel ne baaxal xadim moo gën a wóor de gaay te kat fii nii fii la lépp ne ana awala ma ahadtu alayhi cheikh min al ahdi wal bayhati sëñ Basiru ba ma jëkkeeg dajeeg sa baay di jébbalu ci moom di fasanteeg moom kóllëre yi ñi xamuñu ne ñaari France yooyu yoonu murit ñaari parti la jébbalu kese doyul jébbalu ak fas kóllëre la loolu de bëggoon nañ mu leer waaw daa war a leer de waaw jébbalu boo fasul kóllëre boo gisatul kooku nooy def dem sa yoon wallaay waaye boo fasee kóllëre doo fa jóg mukk déedéet waaye donte def nañ ci yow loo xam ne dara mëntu laa yàqal waaye sa kóllëre du la may ngay fa ne nga jëm fa dafa leer boo toppee nitu yàlla topp ko ni nga ko war a toppee ba fa wàccee ku matul sax nga mottali ko ngeen ànd dox xam nga lu tax Cheikh Ibra nee na Cheikh Ibra xam yoon wi nee na am murit fu mu sukkee jébbalu ci sëriñam yàlla day seet martaba ba taalibe bi toll mu yéegal foofu sëriñ bi mu commencé fa di dem déggu leen li ma wax Pape Cheikh dégg nga li ma wax bonus sax laa ci comprendre bonus waaw kay mu ngoog
nee na ndekete boo jébbalu dafa am secret yu ci ne Cheikh Ibrahima ko xam. promotion la. nee na boo jébbalu ci nit. nga ëpp ko martaba. nee na fi saa si lañ koy jox martaba bi nga yor fa lay tàmbalee jëm kaw. promotion wu taalibe. waaw sëñ Modou Mamoun Mbacke mu Daaru Salaam. sëñ taalibeem bu mag bi sëñ Mor Faasa Baaxu. kër ba muy jébbalu sëñ Modou Mamoun lu mu ko wax. da ko ne Mbacke tëddal ne la ku yaakaar Daaru Salaam bëtam baa ngi ci man sama bëta ngi ci moom. lu war ci moom danaa ko def loolu la lay jëkk a jox àddiya soo ko jébbalu. ak taalibe bi waaw ak taalibe du caaxaan de. sëñ Modou Mamoun loolu la wax. sëñ Modou Mamoun a ko doyoon waar. Daaru Salaam kooku sëñ Tuubaa ko yar. waaye bu daan joxe àddiya boyetu almet la ciy boole. sëñ Fallu na ko lii nag Seydina Muhammadul Maamun lii nag mu ne ko dama laa bëgg a wax ne boo ko taaloon tam mu wutal leneen. ba tey noonu la ko taal Daaru ko Salaam ak nga jëfandikoo ko laayam. almet bàngo taal ko léegi nga xool. kon ak taalibe valeur la de. Cheikh Ibrahima lim ñu jàngal ne mu ne ko. kon ñaar la. al ahd wal bayaan. ahd mooy lan mooy fas kóllëre. fas kóllëre mu ngi ci alquran. wa awfu bil ahdi. innal ahda kaana mas'uula. Cheikh Ibrahima ne moom laa jëkk andi de jëgguma jóg jébbalu de. dama ko ne damay fas ak yow kóllëre. te xam nga kóllëre lu koy dundal. ngor. waaw. dañ Cheikh Fall Baye góor nee nañu. ngor li ngeen bëgg a jafewul ngor rek a jafe. wallaay mais ku gore am li nga bëgg. ci yàlla. te kóllëre ku gore rek a koy am nag. lu jafe ci jamono yi. Cheikh Ibrahima nee na kóllëre laa leen njëkk a jàngal gaa yi nañ dox foofu njëkk. ci ni nit ñi ñàkki kóllëre. fi mu nekk nii. ndax dañoo jóge ci société de masse. dem ci société boo xam ne individualisme rek kay dox. mooy suñu jamono. moo nekk ci jamono fi mu kenn ku ne sa bopp rek la ñor. Kese. kóllëre ñoru la. dara ñoru la. dëgg la de. waaw foo nekk yaa ngi calculer sa intérêt bopp. individualisme boobu. luñ dal moo ñu dal. te ba ñuy dund société de masse. la ñu amoon valeur. waaw individualisme boobu moo tax kóllëre amatul. danger la. ndax individualisme mënta am kóllëre di am. nañu waxante dëgg àdduna bépp ak ñuy dégg. premier échec. ku amul kóllëre nag doo am yàlla. te ku yàlla jox ab kóllëre. nga sàggane ko. kaana mas'uula. sun borom nee na gis nga kóllëre yi ngeen di fawe. bu yowmal xiyaama moo leen di téye ëllëg. ci yàlla. kenn ku ne dana la laaj ana ki nga kóllërente woon. fu ngeen mujjee. moo tax Cheikh Ibrahima jàllale kóllëreem. ba ne sëñ Bamba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. te kóllëre googu mooy dox ba tey. xam nga am kóllëre Cheikh Ibrahima moo tax. loolu duma ci àgg. Cheikh Moustapha Mbacke ba ko tubaab yi ne nangam turu kan lañ ciy def. Cheikh Moudou Moustapha Mbacke ca yeewu ga. mu ne def leen ci turu Cheikh Ibrahima. tubaab bi ne ko ma gis la. kii buñ ci defee turam waa këram xëy na ñoo ko moom nag. mu ne ko da nga xamul kii ak waa këram. kii moog waa këram ba bés pinc du ñu bëgg a moom dara ko leen moom rek la ñu bëgg. moo tax ñuy tëgg yaa nuy moom. yaa ñuy moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee. dënd amoon ba ñu tëgg. waaw wallaay. yaa nuy moom. loolu góor.
am nga xam ngeen lu tax mu ànd sikkar si sikkar léegi dañ koo soppi ba lu ne dugg na ci waaye nii lañ daan sikkar yi jamono Cheikh Ibra ak yeneen daaj yi moo taxoon ma bëgg ñu ànd leen daaju kër Cheikh Ibra yu jëkk yi moo tax ma woo ñii ba ngeen xam sérieux bi nekkoon ci sikkar xam nga ne lii fu ñu ko tuddee kenn du yëngatu kenn du tala fecc kenn du wadd dala kenn du waŋñeetu waaw du dégg ngeen ko nu daaj bi tudd ah régalier noonu la tudd naka régalier àndut ak ndagar wala kon waaw régalier la tudd daaj yooyu dana am yeneen daaj yu ñu daajaat dañoo bëgg tey plateau bi nit ñi xam Cheikh Ibra dëgg te bàyyi caaxaan yi ku nekk nag ni ngay sikkare yaa xam waaye daa am nuñ ko doon tuddale yàlla de nit tudd na yàlla ci kanamu Cheikh Sérif Assane sëñ Assane ne tëll parenteer bi di ko xool mu bëgg lu neex sëñ Assane mu ne ko Sérifoo ay dara sëñ Assane ne ko tooñ nga ma de yéegal nga ma ba ci kaw nga bàyyi ma xaaweer ah yóbbu woon nga ma ci yàlla fu kawe de waaw mu ngoog tur yàlla laa ilaaha illallaah day yéegal góor Cheikh Ibrahima ne day somb góor ci yàlla waaw kon ba ma jëkkee dajeeg sëñ Bamba sëñ Bassirou lay waxal de di jaayanteeg moom di fasanteeg moom kóllëre kóllëre gi mën naa doon waxtaanu boppam kóllëre Cheikh Ibrahima xanaa xama buñ ko defoon tem tey duñ fi jóg moo am kóllëre faal te moom la nit ñi ñàkk nag koo gis doxalatul kóllëre kon benn jàngalee nga boo xam ne foofu la Cheikh Ibrahima jëkk damee pion nit ñi ñàkk kóllëre kenn ku nekk li nga gën a yittewoo mooy kala def ginnaaw yàlla la nga doon ba nga doon li nga doon balaa nga am jàmm xeex ko ba du doon dara lépp ci nit ñi laay wax nag am na ñoo am kóllëre ba léegi waxuma généralité la ma bëgg ñu jóge ci jotaay bi xam ne dañoo bëgg jàngaleef Cheikh Ibra te bay al ahdu la jëkk a wax nañ am kóllëre nit ñi nañ fas kóllëre te am kóllëre mooy tax a am dara de ku amul kóllëre du mujj fenn kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi jàng kóllëre namb ko ci Cheikh Ibra allahumma amiin waaw mu ne wal bay xati ak jaayante gi nag jaayante gi soo ko ñëw ndeke jébbal lu diis la doomi Sëñ Tuubaa lay waxal nii de na ko ñëpp jël li archive la du addis sëñ Bassirou lay waxal ñeneen ñi nag dégg ngeen fu ne ñu ne nii la jébbalu waaye xam nga ne la sëñ Cheikh Ibra wax sëñ Bassirou moo gën a wér ci lu nit mën a jàpp ba noppi mu bind ko ci téere mel ne nu baaxal xaddim lii may wax boo demee foofu fekk ko mu ne ko bi ma fas di kóllëre di jafe-jafe dama ko fas ak sëñ Bamba li jaayante di jafe-jafe damay jaayante ak moom xam ngeen lu jaayante allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna waaw maa anfaqu man nan wala asad waaw léegi fa lahum ajruhum baax na daal sëñ bi neex naa waxtaanal kat sëñ bi ab sëriñ la kat borom xam-xam waaw woote bi du góor Mbakke waaw allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi beneen a ngoog sirran wa alaaniyatan wallazina amanu wa haajaru wa jahidoo fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi wa ulaika humul faizun lazina amanu gaa yi gëm Cheikh Ibrahima dafa andi sunna yu kawe yi gaa yi wax xam nga ku defe ne sunna yii rek la njuumte la sunna dafa am yu kawe am yu yem am yu ci suuf nit ñi nag bi ci suuf lañu ne di bëgg a rey nit Cheikh Ibrahima nag sunna ya gën a kawe ci nitu yàlla yi moom lay doxal lazina amano mu àndi gëm
wa haajaroo ñu gàddaay Cheikh Ibra gàddaay léppam wa jaahidoo fi sabilillahi ñuy xeex ci yoonu yàlla bi amwaalihim ci seen alal wa anfusihim ak seen bakkan suñ borom nee na ñooñu ahsanu darajatan indallaahi ñooñu bu leen def morom ñoo gën a kawe daraja ci yàlla doon ne ko saxaaba ya Cheikh Moustapha Mbacke daan ne kii de moog waa këram dañuy bëgg ku leen moom ba bis pénc du ñu bëgg a moom dara Cheikh Ibra jaayante nag daal di wax kàddu goo xam ne moo ko mas a wax nit ci yàlla ndax da ngeen dégg ci kanam li tax sax mu am njaboot waaye sëñ Tuubaa da ko noonu lii nga bëgg njaboot sax du ci am doo am doom doo am kër Cheikh Ibra Fall mbaar mu rey kër sax doo ko am danaa ñëw ci biir loolu de ko waxoon sab sëriñ fi mu ne maa bëggoon nga sukk ci nit rek mun la àdduna doo fi am dara da nga ko naan waaw waaye boobu la lay gëj dootoo ma gis kay lay bàjj Fall moom rek la sëñ Tuubaa ne doo fi am dara ci àdduna mun na ko ayca moo ma gënal moo tax kees keroog ba sëñ Tuubaa ne wuti leen ay soxna mun a yëf yaa ngi bëgg a neex de ndeke soxna ci la mosu ko cee boole daa jàppoon ne du am kër du amul njaboot du am dara te dinaa leen wax fi mu ko wax mu ngi fii ci biir sëñ Bassirou la ko wax gis nga njëbbal gi rek doyoon na émission Pape Cheikh njëbbal gi doyoon na émission xamoo buñ ko tojee doy na émission mu ne ko xultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafi u amaamahu zulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq nga sëriñ boo dem ci kanamam wax ko lii danaan kii woo leen ko waxtaan ak moom wérul ndax sëñ bi du xam li nga koy wax kuñ ko wax ku dul Cheikh Ibra mënoo ko wax ab sëriñ te sëriñ boo ko wax ku dul sëñ Touba danaan la mën ngaa dem ba beneen tojal ñu ko ci wolof waaw kay inni Cheikh Ibra nee na sëñ Bassirou man mii di wax ak yow man mii dama ne sëñ Touba lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin maanaam génnuma sama kër ndey sa ak sama kër bàyyi lu dul wut sëriñ waaye nag mu wasilin waxuma kuy coow rek de ku àgg tey àggale ëpp ku àgg tey àggale maa bëggoon ñu bari nga ne leen damay jébbalu bëgg nga àggale ma dañ ne naa defal ni gaa yi rek moom yëf yi moom ñun ñëpp a yam sëñ Fallu Mbàkke mu baax na am na bés ca woyof ga mu bëgg a nax nit ñi daan ne ba ngeen demee nee leen Sërif Asan ñun ñëpp a yam waaye bàyyi gaañaa ngi rek lañ man yamal xiyaam ñëpp daje ñu ne sëñ Bamba gaañaa ngi ñun ñëpp loolu lañu man kenn mënul dara ndeke day nëbbu ca taalibe bi ñu ñëw wax ko sëñ Asan mu ne yow leen nax na leen de fa yonent yi tale seen bopp ku fa tal gaañe ba naan bàyyi gaañaa ngi waaja nga koo xam ne ku ne sa bopp ngay tal yow ma yaqulu jami rusli wal kurama nafsi si wal muntaxa muxtaari bàyyi dal ñëpp naan nafsi nafsi bis pinc koo gis danaa wéy fu ma jëm ba mu des rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu kulluhum nafsi mu naan yaqulu ummati yarham xayra man rahima waaw Cheikh Ibra daan wax naan doom buñ demee ba àgg ca ku ngeen ne yow a mu ne du man bu boobaa yéen ñi ma yaakaar nee leen ma yow a mën a leen mën a mu ne génn ma kër sama kër ndey sama kër baay lu dul wut sëriñ bu mat sëriñ buy àgg tey àggale kon condition boobu moo ci dëkk de ku la mënta àggale te àggut du sëriñ gaa yi nañu waxante dëgg tey de lii Cheikh Ibra fondement mooy yoon wi nee na lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci lu ma daa def luñ ko ci génn ci la bu demee ba ca kanam nag lu ne dana nuyu yoonu sëñ Bamba bi lépp nuyoo na nag tàmbalee guñu waaw lépp nuyoo na lépp nuyoo na de kon cheikhin mu wasilin la wax sëñ Bamba sëñ Bamba tekk xam na ne moom lay wax waaye nag ndekki Cheikh Ibra moom lu mu wax ni mu ko xamee daa ëpp mu daal di andi tasawuf fa mu tàmbalee ba fa mu yem a jiddu min xaalihi nuura xaqin sëriñ boobu danaa fekk ci biir baatinam leerug dëgg leer goo xam ne xaq rek la sëñ boobu du dox ci lu dul àq xanaa xam loo ne mës naa ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko bi muy soog a jébul
ne ko sëñ Bamba wan na nit ñi jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ba ñu xam mooy kan ma liggéey loo leen ñu texe déggal ma ji wax wanal nit ñi jikkoy Rasulullah ma liggéey loo leen ñu texe te sëñ Bamba loolu bu doon waxtaan wi beneen waxtaan bu ñu ko defoon ba mu wax leen sëñ Bamba jikkoy Rasulullah ni mu ko def maa li haza rasul yaakulu taam wa yamsi fi laswaax lawlaa unzila ilayhi malakun fa yakunu maahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha wa qaala zalimuna in tattabi'una ila rajulan masura te boo waxee ñu ne Baay Faal jànguñu te Cheikh Ibra nee na alxuraan sëñ Bamba man la ko jox waaw te dinaa leen wax fi mu ko joxe moo tax sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Bas Fall alxuraan ak sëñ Gundam sëñ Mbàkke Fall sànq sax tudd mu waa kër sëñ Mbàkke Fall maa ngi koy jéggulu ñooñu ni ñu meloon ci alxuraan man maa ko seere ba waxee ñuy xeeb Baye Fall sëñ Cheikh Fall Baye Góor danaan tàllal tànkam yi nii ma di ko bës ba bërset mu tàmbale baqara di jàng ba ci digg mu wëlbati ko ci lal bi ba mu yàgg mu jaaxaanaat jàng ba ca jeexlu ba mu jóg toog muy fajar te du ko gis nee na ma sama alxuraan dañ koo def ci man ko sol waaw waaw ci yàlla ndeysaan toog naa ci kanamam nii surtout Cheikh Ibra rek la sëñ Cheikh Fall Baye Góor toog naa ci kanamam nii mu jékki-jékki gëmm nii ba cëg de ma toog maa ngi moom rek a toog mu ne mu xippi ne ma njaga yaa ngi toog ma ne ko waaw mu ne ma bi may nelaw léegi dégg nga may wax ma ne ko déedéet Fall dégguma dara mu ne sama sëriñ ba ma doon jàngal maag sëñ Modou Aminta moo ma feeñu fii léegi sëñ Ibrahima Mbaye ne ma Cheikh yaa ngi topp ceex gi ba jàngatoo alxuraan ndax mokkal nga ko na nga ko mokkaloon ma ne ko téyel ma fu la neex ma tari ci gént kat nee na mu ne ma taril ma suuratu Rahdi mu ne ma njaga fii ma toog tari naa fi Rahdi ba mu jeex ci nelaw yu ma soog a yow mooy alif laam miim ree waaw te loolu yombul de déedéet gént tari Rahdi ba mu jeex demal ci gaa yi naan xaala xamuñu sax loolu gént tari saaru toll noonu ba mu jeex ci nelaw te yeewuwoo mën ngaa gént tari Lixlaas nag li muy am doole waaye gàtt na gàttul te yombul gàttul yombul de moo tax daana ma wax naan ku ma la ne mën na alxuraan mën na ku ma la ne mënul ndax borom alxuraan a ko jox alxuraan moo ko jox alxuraan ba moo ne malakanil qur'aana tamlikan yadu bi annani xillun wa hibbun wa xadim Mbàkke jërëjëf waaw mu ne ko nuura xaqin luy nuuru xaqin nuuru xaqin moo doy waar baat boobu Cheikh Ibrahima ko jëkk a wax sëñ Touba leerub dëgg nga xam ne sa jëmm dara lu dul yàlla du ci rax la ilaha illallah moo tax sëñ Touba su doon waxtaan wi ci moom la danañ jóge nag danañ xam ne lan moo tax muy nuura xaqin tax Cheikh Ibrahima wax ko nuura xaqin la ko wax waaye nuura xaqin Cheikh Ibrahima lu mu wax da ko faram fàcce luy nuura xaqin mu ne tandafi u amaamahu zulumatul xalqi mooy leer goo xam ne ku ko yor lu nit ñi tilim lu ñu lëndëm nga fóot leen delloo leen yàlla koo xam ne kii say tilim la jaaxal nooy fóote kenn nan ngay fóote kenn moo tax benn waaye nee na Gaynde Fatma day sànn man de Mbàkke damaa gis yéen lu ngeen tere nit léeg-léeg mu bàyyi ko léeg-léeg du ko bàyyi te sëñ Bamba lu mu tere nit mu bàyyi ko mag ñi xam nañ loolu xamoon ngeen ne sëñ Tuubaa comme ne bàyyil nangam da nga koy bàyyi waaye waroon nañ laaj lu tax sëñ Cheikh Mbàkke ne ko da nga fay gis ku mel ni sëñ Tuubaa mu ne ko tuub naa ko mu ne ko xam nga nu mu daan teree mu ne ko loolu laa waroon njëkk a laaj de mu ne ko balaa lay tere dara day wax yàlla kii na bàyyi nangam ba yàlla ne ko dana ko bàyyi mu tere la ko est-ce que waaw digle tere koo gis muy coow fii boo mënul lii waroo digle waroo tere déedéet dox diggante nit ak li nga koy tere ku ko mënul bàyyi tere yi te xam ne yow sax bàyyi woo li ngay tere dëgg la de loolu mooy nuura xaqin tan dafiwu alam amaamo zulumatul xalq daal di ci teg loo xam ne wa tan jëli bihi ayatul xaq hëpp
mu ne ko kéemaanu dëgg yi yonent yi defoon yëpp te sun maam aadama ak awliya yëpp lañ defoon benn sëriñ lay wut boo xam ne dana ko def moom kenn de sëñ boobu de lay wër loolu nag moom ku ko wax ku dul Cheikh Ibra xamoo ko sax ba di ko wax kuñ ko wax suñu sëñ Bamba danga ko naan li ngay wax waxaat ko ma dégg ba xaw ma li nga wax kat dëgg la waaye càppaccoli yaa ngi koy déglu rek ba noppi Cheikh Ibra teg ci loo xam ne fa la dogu mën a yem ci àdduna lawlam ajid ahadan miman hazihi sifatuhu illa xabruhu la balaxani sitxu niyati fihi amali allahu akbar mu ngi Cheikh Ibra am fit mu ngi jàkkaarloog sëñ Tuubaa ne ko su fekkente ne melo yii gisuma ko ci yow kon nga xam ne moom warul jëm si fa lay wër ah waaw moom si fa lay wër de Cheikh Ibra nee na melo laa doon wër wëruma ay nit ñii dégg la diwa ko jur ak yooyu nee na wëruma lool de Cheikh Ibra wërul ay kii de si fa la wax mu ne sëñ Touba xoola ko am fitu jàkkaarloog sëñ Touba ne ko lii ma wax bu fekkee nekkul ci yow gisuma it ku am melo yii damay wëri xabroom mën naa am faatoon waaye foofu looloo gën a garaaw looy def ci xabru ba nit ko fi jóge mu ne danaa ne ca xabru ba di liggéey ba lañ waxante woon am waaw ci pas-pas waaw ci pas-pasam rek la balaxa ni sit ku niyati fii am mel ne pas-pas mën naa may nit lu ne mën naa may lu ne waaye sëñ Tuubaa wax ko loo xam ne lii loolu yóbbu na fitu ku ne inni ubaayihu ko ala an la uxsa min dunia Cheikh Ibra sax may wax ba tey ne ko maa ngi jaayanteeg yow Mbàkke déggal loolu fit woowu mu am ala an la uxsa min dunia bi shaaratin gis nga benn pepp karaw ni mu tuutee bul ma ko jox ci àdduna bugguma moo tax sëñ Tuubaa ne Ibra Faal a gore da ko mosa woon nag Ibra Faal sa borom nee na loo gisati yaa ko moom ba martaba da ngeen ko mës a gis lu sa bët tegooti rek yaa ko moom lu sa bët tegooti yaa ko moom mu ne ko Mbàkke wëlbatil ma sama mbari bët ba bu ma gisati lu dul yow allahu akbar waaye jàng noonu bu ma gisati lu dul yow bu ma gisati lu dul yow far sax nag sëñ Bamba rek la bëgg a am waaw mu ngoog mu jeex waaw ñun tee ñoo arrêté émission bi Cheikh Ibra tee ñu koo arrêté Baye Ndiaga déedéet ëpp naa de yaa ngi ñu bëgg a rey waaw bëgguma am dara da ngay xool kuy jaayante noonu ci yàlla waxul sax yàlla bu ma fi jox kaasu ndox karaw la wax benn pepp karaw bi chanrate moom mooy wax ba tey de daan ne sëñ Tuubaa innama hammi allahu wa daaru laaxirati benn yitte laa am yàlla ak àllaaxira soxla mu ci àdduna dara moo tax sëñ Tuubaa mas na ko ne yow defal àdduna bu baaxoon ma jox la ko lim bon a tax joxuma la ko ca yooyu jamono waaye ñu ne lu tax Cheikh Ibra ginnaaw bi waaye loolu danañ ci ñëw xaala lahu cheikhuna radiyallahu anhu déglu leen nag bii dialectique déglu leen philosophie bii déglu leen sëriñ ak taalibe ni mu doye waar ci ni nga koy jànge ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mu ne ko law lam ajit min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam ila manzari hadihi nujum والسماء الذي تحققت أنه صلى الله عليه وسلم كان ينظر إليها لوشخت بأن نيتي ومحبتي كفيلتان لي قضاء الحاج واللخص باليد عن سابقة الحسنى من الله تعالى لمن رزقه الإيمان به والحب فيه bi wax kenn mus ko wax ndekete Cheikh Ibra ndekki Cheikh Ibra listixaaru sëñ Touba la daa fekk sëñ Touba di am lu muy laaj diggam ak boromam daan ne ko man mii di wax ak yow kon ndekete noonu la law lam ajit min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam ila manzar hazihi nujum su ma donnoon ci yonent bi lu dul di gis biddéew yi mu daan xool te mu wóor ma ne daana xool biddéew yi rek
dana ma wóor ne ci jagleeg yàlla gu jëkk ga danaa am li ma bëgg moo tax mu ne yu sayiru ni kal ali wa sahbi sarmatan wala xaada sirran raaba an gayri moom xat kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay mu ne maa ko sori woon yonent bi waaye mujj naa ma sët rëkk ci moom yu sayiru nii mu jàppee ma kal ali wa sahbi sarmatan ma mel ni njabootam laa ak i saabam ma ànd ak yu sayiru ni kal ali wa sahbi sarmatan moo ko bind mu ne ko loolu rek dana ma doy ci faj sama aajo daal ne ko ala ani ubayihu ko alamti saali wajti naabi wa tarqiyati lhimmati ila llahi Ibra Fall maa ngi jaayante yow lu ma la digal na nga ko def lu ma la tere na nga ko bàyyi waaye nag sa yéene bu mu yemati fenn sa yitte bu mu yemati fenn ci yàlla moo tax ndeysaan am na ku sëñ Tuubaa mas ne loo bëgg mu ne ko mel ni Ibra Fall du ma wax turam nag ndax jamono daan naqaree waxe dëgg la wallaay daan naqaree waxe boo xamee communication yow bari di nga ko wattandiku léeg-léeg gis ku bind ab téere am na ko fi bindoon naan Fatiha moo jiitu yonent bi waaye liñ ko ci wax wallaay defe naa daa faatu sax ginnaaw ndeysaan wallaay moo tax ku xamul communication xamoon nooy wax xuulu di nga mas a wax loo xamante ni lii di nga defe ne dëgg nga ci jublu waaye tëj nga sa bopp kaso bu yàgg te dootoo génn mooy nattu bi ma wax sànq sëñ Mamoor rek dëgg la nattu bu ko weesu te loolu Cheikh Ibra rek la woon na ko ndax Cheikh Ibra dane woon bala ngaa wax xamal li ngay wax waaw kay xam fi nga koy waxee waaw xam ñi ngay waxal teg ca mën a wax it ñu wax loolu juróom yi xam nga yooyu daa bokk ci ñu waroon génne ci moom yam waxoon ne loolu dafay dimbali ñëpp waaw lii sëñ bi wax loolu la waaw moo tax xam li ngay wax xam ni ngay waxe baax na de mu ne ko wa tarxiyatil himmati ilallaahi sa yéene bu mu yem fenn ci yàlla moo tax kooku ba mu ne sëñ bi mel ni Ibra Fall laa bëgg sëñ bi ne ko loolu faat na Ibra Fall dafa ma rëcc sànni naa ko foo xam ne ba fa xawi ko woon ba bis pinc du laal suuf allahu akbar sëñ bi nag teg ci li nga xam ne nag moom la ñu ragal ñun ñëpp mu ne ko wala tarju min ni xarisan yuzillu ko fadlan an ahlin wa an daarin pour yaakaar ci man mbaar mu lay keral waxuma la ngay am doom ak i kër ginnaaw gi ñu laaj ma laaj mag ñu ne leen kon Cheikh Ibrahima lu tax mu am kër ginnaaw gi amee doom maam Saliou nee na ci sama wërsëg la amee lépp waaye wërsëgam ñëwul ci àdduna maam Saliou Fall xamoon ngeen ne Cheikh Ibrahima am wërsëgam ñëwul ci àdduna ram ñëwul fii ak liñ koy jiiñ yëpp ci alal ak liñ koy jiiñ te kat moo ëppoon alal ci àdduna waaye nee na wërsëgu maam Saliou la ak titre foncier yi ñu koy jiiñ fii Ndakaaru ñuy wax yëpp nee na wërsëgam ñëwul ci àdduna xam ngeen lu tax da ko ne wala ani inni ubayyi ko ala an la uxsa min dunya bi saxarati soxlawu lu toll ne karaw soxlawu ma ko fi toll ne conkóoru kawar kon da ngay mën a calculer li mu am ndax misaalum karaw la ci li mu am foofu la wax ji ne xam nga nit di amul dégg dafa baax waaw dëgg la misaalum karaw ndax am na ko ci àdduna sëñ Tuubaa fayee ko dara dëgg la mbiram yëpp ëllëg ko tax a jóg ma ne mbiram yëpp ëllëg ko tax a jóg liñ gis misaal la rek mu ngoog moo tax soxna Astu Gaawaan Mbakke nee na yow mal xiyaam ñun doomi sëñ Tuubaa balaa ñuy fay kenn fay Cheikh Ibra ndax yéen ñii sax ku ci defoon sa bàyyi ni mu def sunu bàyyi loo am jox ko kon ñun ñëpp de li ñu am dañ ko fay jëkk soo ko fay kenn moo tax sëñ Fallou tuddee ko soroor bi loolu histoire la xam nga Alaaji Fallou kenn la sëñ Fallou ak Cheikh Ibra seen diggante sori na de loolu xanaa kon Cheikh Ibra raw na jooju sëñ Touba waxoon ngok waaw raw na Cheikh Ibra damaa teg fa ma yàlla teg waaw te fu ko yàlla teg loolu foofu la coow li ne de ka ko xam ba ko fay teg waaw mu ngok ak fu ko teg waaw loolu moo tax wallaay kon defe naa ne loolu mooy njébbal gi
bu ko defee bu ñu amee yeneen question ñu gàtt parce que xam naa ne. waaw loolu. Baye Ndiaga. waaw ba tey ñu ngi ci introduction bi. Pape Djibril. waaw xam naa ne beneen question bi tamit question bu yitteel jamono la. mooy li ko dal. dal ñu bari ñu mu jamonoonteel ak solo suñu am ci suñu dund ñun. mooy réere gi nu mu mën a nekkee. ni ko ñu bari umpalee. waaw loolu mooy bu njëkk bi beneen bi mooy nan la mën a nekk njëriñ tey. ci liñ tuddee idéologie. ci liñ tuddee pensée. ci wàllu économie ci wàllu social. ci wàllu dundin ndax àdduna tey ñaari ko sonal. waaw bokk na ci crise identitaire. wax nga ko léegi. waaw mooy ku ma doon. man maay kan. beneen bi mooy. la problématique du vivre ensemble. nan la ñuy def. ba wuute ay pas-pas wuute ay gisin. te penc mi li ñu seq mën a mucc. ñaari borom xam-xam bind ci yoo xamante ni tam ay réponse la. muy Huntington. mu ne choc des civilisations. bu mën sa rapport de force lay nekk. beneen bi mooy Francis Fukuyama. mu ne la fin de l'histoire. tey jii. Cheikh Ibra boo ko doon replacer. waaw ci textualisation ak contextualisation. pour mu nekk une solution ci problématique yi nan nga koy tënkee. waa kay jërëjëf. macha allah xam nga lee taxoon ma ne la na nga ñëw jëm. xam naa ne fi ne ñëpp xam nañ li taxoon ma xaw ma ko waaye ma ne na ñëw ci émission bi. ndeysaan. waaw ndax laaj yi ñu war a laaj dafa am. maanaam umpale gi lu ko waral. dafa bari. umpale gi dafa bari. torop sax firu waxtaan wi. rëy lool. yaatu lool. te sànq dama andi ay baat. wax ne. doomu aadama yi. dafa am lu leen dal. mooy dañuy inventer di déformer di juger. li ñu inventé. lu ñu xamul dara. ñu inventé. gisoo Sénégal ko fi faatu sax ñu ne nanga ma ko rey. yàlla reyatul amatul Sénégal su yàlla di rey. Sénégal gii ñu nekk. defe nañ ne ñoo gën a am tawhiid ci àdduna. wallaahi. waaye séenuñu tawhiid sax. déedéet. dama am sama xarit bu baax bu ma sa nelaw. ma ñëw buntu këram ñu ne ma yóbbu nañ ko ca jàkka ja. ma dugg ci oto bi dem benn waaye ne ma sëñ bi yóbbaale ma waaye ma dem jàkka ja nga jëm fi ñu yóbbu saa yi ma ne ko waaw. mu daal dugg ci ginnaaw oto bi ne waaye ndeysaan Moustapha. dafa bëggoon ngato. dafa bëggoon tax rek mu teel a dem ngato rek la bëggoon. ma ne ko ngato mën na fay jëlee kenn. xam nga ne kooku ñàkk lu mu wax. Ngatoo ak ko rey. ñàkk tawhiid moo tax yàlla di fi jëlee nit mën a ngatoo ko fi jëlee. dafa bëggoon ngato. nga too ko rey. keroog nag laa waaroon ngato. da nga may xoolal lii rek. te yàlla ñàkk tawhiid bi ñu nekkee. te lu ñu gis inventé. daxi na ko rey. dégg nga di inventé lu ñu xamul. te yàlla. dafa dal nit ñi ci Cheikh Ibra. te xam nga booy xam dara. da ngay dem fa mu sosoo. ak ña ko doon nga xam ko ci ñoom. waaye doo ko xamee ci mbedd mi. déedéet. koo bëgg a xam da ngay dem fa mu samp. ak fa mu sosoo. moo gën dégg naa xam ko foog naa. waaye doo dajeeg nit ci mbedd mi ne xoola Baay Faal. xoola waa kër Cheikh Ibra yi. te kooku xamul Cheikh Ibra xamu ko sequñu dara. xam nga inventé nga loo xam ne yow xamoo sax li nga wax. te fekk waa kër Cheikh Ibra ñoom. fa ñu ne du foofu de. te Cheikh Ibra li ëpp ci ñi tuddoo meloom. te doonuñu dara ci moom ci lañ koy àtte. Sénégalais ñoo war a génn foofu d'abord dinaa la wax nag. li tax loolu am. ñun dañoo am benn jikko. dañuy inventé ñun ñëpp. li ëpp ci ñun. dañuy inventé. li ëpp ci ñun dañuy déformé. sëñ Tuubaa da ko ne wooral. mu worloo xar yeeg bëy yeeg. nag yeeg ne kenn dootul dog fekk sëñ Bamba newul ndogu leen kenn dootul dog. nee na ñu dem ne ko Ibra Faal kat waa këram a ngay xëm jur gaa ngay dee liir ya sax takk na seeni gémmiñ ne bu ñu lekk. sëñ bi ne kon nee leen ko na dog mu ne kon dog naa ba faw. kon dog naa ba faaw. waaw da ngeen di xool ñàkk fayda googu. wax yu ñàkk tegu ci yoon yooyu. moo tax sëñ Soñ bu Faal mu baax ma. keroog ba mu demee seeti benn waaye ji ne ko sëñ Njaga Jóob kat nee na Cheikh Ibra daawul yëg ci garab di daanu. naa addiye sëñ Bamba moo ma jëm. sëñ Soñ bu Faal surtout doomu sëñ Moon Mustafaa Faal. mu ne ko yow yeboo Njaga Jóob man nga yeb.
mag mu toll ne man nga naa ma sa maam ci kaw garab yi la doon xaawi ko naan addiyee sëñ Bamba moo ma jëm te xanaa xamoo Cheikh Ibra bu yéegoon ci garab ne addiyee sëñ Bamba moo ma jëm murit bu xaawee kowul ci kaw garab doo am ngërëmal yàlla ndax lu mu def mooy yoon wa. ndax lim def mooy yoon wa bari na luñ koy wax loo xamante ne lii bu ko defoon ku ko deful doo am ngërëm te loolu dug nite kon dañoo mën a juger nañu wattandiku ñun waa Sénégal mën a juger te amoo benn argument ci ki ngay juger ak ki ngay wax xamaloo ko dara loolu sax dal nañu bari ci islam dal ñu bari ci Serigne Touba dal ñu bari ci Cheikh Ibra dëgg la di juger loo xam ne xamoo ci dara di inventer di déformer wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa loolu nag dafa am lu ko jur maa ngi ñëw pour socialement ñu xam ci wàllu société lan moo ànd lool léeg-léeg pauvreté intellectuelle moo koy jur ndax ku pauvre intellectuellement mooy inventé mooy déformé mooy jugé te du xam une culture. waaw ñàkk culture mooy def loolu ci nit ku am xam-xam loo gis da nga koy càmbar topp ko ba mu sës nga am ca ay firnde yu wér soog a ne nangam la dégg nga dafa am lu ñuy wax tamit pauvreté morale Sénégal dañu commencé di dugg ci pauvreté morale bu métti lu neex waaye moralité la kenn sóoraaletul jugement ci li ngay def maanaam boo amee moral sax dañuy defe ni wéroo foofu la ñuy jëkk a teg ne moom wérul ndax moral bi nga am te moral mënoon nañ ci waxtaan ah oui dafa am pauvreté morale dafa am pauvreté intellectuelle am pauvreté spirituelle am spirituellement ñu bari dañu pauvre xamuñ ci yàlla dara ba noppi ku wax ñu wax sa mbir ne loolu yàlla du ko def yàlla du def nangam ak yàlla bu doon def nangam nangam kenn ku ne di wax li ma benn waay waxoon ne ma dafa am benn waay bu mu gis mu yor watiiram di dawal sareetam nee na waa ji dawal sareetam ba tolloog ñoom ñuy werante ñuy waxtaan ci benn masala ci diine nee na waa ji dawal ba tolloog ñoom taxaw di déglu ñu wax ku ne wax la nga xam boroom xam-xam waa ji li ngeen wax yéen ñëpp amul loolu daal ni ma ko gisee mooy gaa yi ne da ngay xool lii daal di wax loo xam ne ñëpp dañoo jàpp seen gémmiñ mu daal di karwaase sareetam continuer da nga xoolal ma loolu ay borom xam-xam yuy wax nga naan ni ma ko gisee li ngeen wax yéen ñëpp amul fii rek la ñuy gis ignorant buy weddi borom xam-xam Sénégal rek la ñuy gisee ku xamul dara ñi xamul dara ñu ne leen noppi leen ne ki xamul waxal ñu xamul di wax ñu mënul di jëf mu ngoog fii rek ngay gisee loolu te loolu dafa bokk ci li nga xam ne moo nu dal dañoo am tamit li ñuy wax le culte du banal fi nekk Sénégal loolu nekkul woon ci ñoom dañoo mën a banaliser mbir di ko wàcce ci waxin ak ñàkk ko fonk rétrograde di ko wàcce dégradé ba la mu doonoon yëpp dootu ko doon ndax seen waxin waaw dégradé xam nga man ci yàlla ba ma gisee agresseur bu ñu gis ne la saaba nga laa ne Sénégal gi buñ yeboo jógki c'est vrai en dara ne plus namuma dara. waaw namu ma dara daanaa ko tere de namu ma dara te amoo dara. kon na mul dara de di wut dara waaw du wut dara waaw muridullahi mooy ku namm ci yàlla kon na mul yàlla nag doo nga ne namu ma dara te amoo dara. waaw nga gis ku naan da ngay gëm sa bopp wax naa ko benn mbërëm ma ne ko bul ko waxate te xamoo sa bopp. bés bu set nit wax ko fi ñu dóor ko ba mu saw xamoo sa bopp boo gëm sa bopp. da nga naan xam naa sama bopp gëm yàlla ok waaw léegi nag dañu am le culte du banal dañuy banaliser loo xam ne dafa kii lu toll ni saxaabi yu nga xam ne ginnaaw yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci tegu ku gën a saay-saay rek nga ne saaba la ñu dem ba Sénégal ñu ko fiy wax ñu ko ciy bàyyi loolu dañoo waroon ku ko wax ñu dumal ku bon ku ne ñu ne saaba nga ku taxaw di xeex di dóorante
ba deret génn ñu ne la góor yàlla dëgg nga ah gars yi góor yàlla te góor yàlla góor yi la bokkul. waaw bokkuñu de dégg nga léegi culte du banal boobu ak différenciation dafa yàq lu bari maa ngi ñëw nag Pape Djibril xam naa li nga wax de différenciation maanaam ñun dañoo bëgg différent ba nga xam ne bu nu yàlla ne doon leen benn sax ñu ne duñ ko def dañuy différent wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yéen jullit yëpp jàpp leen ci buumu yàlla gi bu leen tàggoo te kuy wax ci diine li muy jëkk a wax mooy lu ko tàggaleeg morom mi wane ne moo kooku bokkuñu moo keneen bokkuñu moom rek a fi ne individualisme te diine ji lépp di benn ñëpp di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy diine ju individuel joo xam ne individualisme moo ciy dox boo demee ba ci biir sax benn tarixe ñi ko bokk ñëpp da ciy am ñoo xamante nit ñi boo duggee ci biir dañ naan ñoo gën ña ca des te ñoo bokk tarixe kat ñeneen ni ñoo gën ña ca des ci biir kër googu di wax ñoo gën génn kër ne ñoo gën ñi ca des foo déggee ñu naan gaañ rek. waaw kay mooy poser problème bi loolu nag fi mu nekk ni moo dox Cheikh Ibrahima nag nee na xam nga moom homme providentiel la nee na bi may ñëw dama laaj suñu borom ne ko mujjug jamono lu ci gën a gaaw yóbbu nit ci yàlla ne yàlla waxuma julli waxuma koor waxuma natt asaka waxuma dem màkka mu ne ma tuuma ju dul dëgg mooy tuuma ju dul dëgg. waaw ak joxe ñam tuuma ju dul dëgg mooy lan. mooy ñu tuumal la te du dëgg ñu wax la loo xam ne dara amu ca ba ñëpp jàpp ne dëgg la te du dëgg man gis naa gor su ci faatu gor su gore ñu tuumal ko ne ko yaa sàcc nangam mu ne man tey ngeen ma koy mujjee wax de daal dugg ci néegam tëju faatu ñu la dem fekk lañ ko jiiñoon tege ne mu ne man ngeen di jiiñ sàcc mën naa rey as gor tuuma ju du dëgg Cheikh Ibrahima nee na nag man maa ne yàlla nañ may tuumaal ba bés penc ndax comme tuuma moo gën a mën a yóbbu nit ci yàlla ak joxe ñam jox ma ñaar yooyu ma yóbbaale moo tax tuuma ji nag du fi jóg umpale gi itam du fi jóg te li ko def dafa bari mënoon nañ cee wax yu bare waaw mu ngoog. ma ne lu ñuy def ba mucc ci mën a jariñoo Cheikh Ibra. waaw lu ñu ciy def mooy wax na ko sànq am na laaj yu mu laaj Cheikh Ibra dafa nekk ci avant-garde xamoon ngeen ne coronavirus la xaw ma xamoon ngeen ne waxoon na ko ah bon. waa jàngoog de gaa yi wax yëpp kenn mësu koo xam nga nu mu ko tuddee woon yëlbukat bi bu yàgg laa ko déggoon ci mag ñu ne yëlbukat bi dana ñëw de dana jëkk ñëw jàkkaarloog yéen sëñ Fallou Mbawar waxtaan nañ ci keroog bu ñëwee dafi fekk ku ko mën a tinu mu tinu ko mu dellu te du ngeen ko yëg moo tax nitu yàlla yi nañ leen fonk de léeg-léeg ñu tinuñu loo xam ne lii kenn du ko yëg ci ñun ñoom la yàlla rus. ñoom la yàlla rus de te ñoom la ñuy fontoo léegi nee na bu dellu see dana am ku ko tinu waaye dana du mën a ñàkk laal ñenn ñi waaye nee na nag yoon wu mu jiw buy ñëw day yor bale Cheikh Ibrahima ne day yor as mbale yor taxas yor ndox ne taxas gi lay tëjee jàkka yi Fall Njaga moo ko waxoon de allahu akbar. ne di ngeen dem ba ñu dox seen digganteeg kër yi ngeen di jaamoo yàlla waaye luñ ci jublu nee na bale gi calay bale lépp lu amul njariñ raxas gi calay raxasi ñëpp bañ set yëlbukat bi te agsi nañ ci xoola tooñ yi woon ci kaw suuf lii ñu tuddee musiba ñëw ne tooñ bu mu amati ñëpp a ngi ne cel boobaak léegi da ngeen fi gis agression wala néew na de gone yi ñuy fab di leen rey nag dañoo nekkatul ñu bedd bañ leen di fab moykati yàlla yi nag yañ daan mooy yàlla yëpp tëj nañ ko jàkk yi ñu daan nekk nag
te jàkk yooyu kenn ñemewut a wax ndax jàkk yooyu du jàkki suñ borom jullit daa war a xàmmee barabu suñ borom ak ñàkk lu fudul barabu suñ borom te ci alxuraan laa koy waxee de alxuraan dafa am jàkk yu mu waxoon wala zina taxaso masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qabl lan la ñu lay wala yaxlifunna in aradna ila al xusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wala yuhibbul mutahhirin wala yazaalu bunyaanuhum allazi banaw ribatan fi xulubihim ila an tuqataa xulubuhum lu yàlla mujjee ak ñoom fan xaara bihi fi naari jahannam yàlla nee na am na jàkk yoo xam ne damay dekkal ñu ko sampoon ak ñoom ba max leen ci jahannam te loolu histoire la lazina ñi nga xam ne ittaxazoo masjidan ñi nga jàppe jàkk yi rek diraaran di lorante rek man xam naa imaam boo xam ne imaam bu mag la sama nijaay la man mii di wax ak yéen fii ci Dakar dañ ko liggéeyoon ci jumaa ji liggéey boo xam ne fu mu ci tege tànkam rek day mel ni puso lañ koy jam fekk génnul jumaa ji du deñ mu doon as gor wéye ko ba moo ko rey te ka ko def kat mu ngi ci ginnaawam naan allahu akbar diraaran wa kufran da ngay gis koo xam ne moo gën a riir ci àdduna xamul ci diine dara te moo yor baat ci jàkka ji masjidu diraare moom doonatul néegu bi yàlla mu ngoog wa tafrixan baynal mu'minin nee na jumaa yooyu teqale jullit ñi lañ ci jublu jumaay jàkkay diwa ngeeg fii ku sol yëre yu boobu doo fi julleeg ku amul sikkim doo julli fii yëg dégg nga ku bokk ci nangam doo julli fii yëg kuy wax bisimilah rahmaani rahim doo fi julli ku dul tàmbale alhamdulilah doo fi julli nangam lu nekk ñu wax ko ba mu jigi ñii di jullee fii ñii di jullee fii te innal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada waaw mu ne wa tafriqan baynal mu'minin jàkka yu ci bari texale jullit ñi lañ ci jublu ba waxee ñu ne du ma julli ci jàkkay nangam kenn du ma julli ci jàkkay nangam kenn gëmuñu diw moo tax du ma fa julli kenn gëmuñu diw moo tax du ma julli fee te ñu ne néegu yàlla la Cheikh Ibrahima xam nag ba ko waaji ne Fall dañuy tabax néegu yàlla mu ne ko da nga naan tabax bu ñu tabax tuddee ko yàlla waaye néegu yàlla de Ibrahima Fall ñaar la ci xam biirub jullit ak xolub ko gëm yàlla biirub jullit waaw nee na boo gisee yàlla bind biir Cheikh Ibrahima ne mu bind biir ba noppi def ko am pax daa bëgg ko ci defal boobu pax rek a ne ci biir nit ne kon paxam la mu créé lu ci waaye def moom nga ko def ne foofu de néegam la daan ne ak xolub jullit bu gëm yàlla saa boo fa demee fekk fa yàlla Cheikh Ibrahima ne loolu laa xam ci néegu yàlla de waaye nag tabax buñ tabax tuddee ko yàlla xam naa ko te looloo fi bari de wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu alxuraan day évoluer jàkka ja làqu waaye ku weddi woon yàlla cëb jëkk lay doon moo koo xam ne ci ngoneem lu mas a naqar yàlla moo ko jiite dem ba àdduna bëggatu ko tànk yi neexatul nopp yi neexatul bët yi gisatul bu baax jigéen ñi soxlaatuñ ko bareetul ay nelaw mu sonn dem dëkk ca jàkka ja te kat ku mas di xeex lislaam moo la jiit mooy ànd ak yow te boo leen waxee alxuraan nee na wala yaxlifunna in aradna ilal xusna dañuy laykat naan jubluwuñu ci lu dul lu rafet jàkk yu bari yàlla neexa wallahu yashhadu innahum la kaazibun yàlla nee na dañuy fen de lii ma leen wax ne mu ngi ci suur tawbati